noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jéggalu it jotaay bi mu mel ni yeyoo wunu sax toog mel ni kuy jàngale mbaa mel ni kuy wane aw yoon ndax danoo toll ci di sàkkoo xam aw yoon waaye da di li nu Sëriñ Tuubaa digaloon mooy wala yarum minka layaadun arimu illa faaltahu bu kenn sàkku ci yow dara te defoo ko daa cee teg ni bisaaka takrum loolu yi rek moo nu joo ci yaakaar ji nit di am ci noonu ba dina woo ñu ñëw di ko jéem a dëggal ba na fi ànd ak yépp nag ni yeyewuñu ko bu loolu jàllee ñu tàmbulee ci wax ju yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni addunya mal'unun wa ma fiha mal'unun illa aaliman wa muta'alliman am na beneen riwaaya bu wax ni illa zikrallahi wa ma wala yonente bi dafa wax ni adduna lépp yàlla daf ko rëbbu li ci adduna lépp yi dañu ko rëbbu ba mu des ki xam ak ki sàkkoo xam ñuy ñaan yàlla nag ci ngëneelam mu boole suñu jataay bii ci jataay yi xam-xam yi ndax ñu mën a génn ci mbooloo ma mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni dañu ko rëbb boole ni ci mbooloo ma mu wax ni laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun kon ñoo ngi koy ñaan suñu borom mu mel ni jullit yi jamono bii nu toll dañuy dund ci jamono boo xam ni ki jóg ngir tabaxu yiw ki jóg ngir tabax aw yiw dafay mel ni kuy rëdd ci kaw ndox lu mu rëdd rek bu jàllee lu gis benn jaxit day mel ni ku jóg ngir taxawal aw yiw taxawaay boobu rek lay taxawee mu mel ni kiy tabax aw yiw day mel na woykat ba waxe woon am na benn woykat boo wax ne di melal adduna ak ñàkk gum ñàkk am résultat di wax ni ara taliba dunya wa in taala umruhu wa naala min addunya sururan wa an'uma kabanin bana bunyanahu fa aqamahu falamma stawa ma qadanahu ta'addama am na benn borom xam-xam buy melal adduna ak ñàkk solom ma wax ni kii yëngutu ngir tabax aw yiw dafa mel ne li muy tabax noonu woykat bi waxee rek lay dem noonu woykat bi waxee ne dama gis ne kii sàkku adduna ak lu mu mën a am ci adduna ci ay bànneex ak i xéewal sorewut ak ku tabax ab tabax bañ ni tabax bi àgg na tabax ba dal di màbbu ca saasi mu mel ni kii jóg di tabax aw yiw it dafa mel ni taxawaay boobu rek la taxawee muy loo koy tabax mu màbbu ci ngoon gi mbaa bu màbbu ci dana dang daay goo xam ni sa xel du dal ci nekk ci biir tabax boobu noonu yi kuy tabaxu yiw ku ne ci lu mel noonu ngay dund kon mënees na cee wax ni fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ndax musiba féetewul kaw loo xëy tabax bu ngoonee mu daan mbir mi nag bu demee noonu yi nga xam ne loo xëy tabax bu ngoonee mu daanu mbaa dana dang daay goo xam ni sa xel du dal ci dëkk ci biir tabax boobu bu demee noonu rek yeewu mënta ñàkk ci nit ki danañ soxla ci nit ki mu amuk ñaw di settantal tabax boobu guddeeg bëccëg suba ngoon ndax porof ndoll bu mu ci gis bu dara war a jaaree pour dugg mu mën a seet nu mu ko sekke loolu kon war nañ ci yeewu ndax xew-xew bi sunu borom wax bañ a dal ci sunu kaw muy faxarra alayhim saqfu min fawqihim wa ataahum al-adabu min haythu la yash'urun tabax bi jamono bu ne war nañ koy nemmiku bala noo loolu yi sunu borom a wax bala munoo dal muy tabax bu jekki-jekki mabbu ci sunu kaw te duñ ko yëg nun nag noo ngi sant yàlla ñu ngi ci biir tabax bu mag bu am sécurité muy tabax bu am sécurité boo xam ni sunu borom waxee ni ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi samaa'i
li ñuy dund noonu la demee muy lu am cëslaay la ñuy dund ci biir tabax boobu dundin wu tee wu dal xel nga xam ne suñu xel doon na dal lool dogal ka nag yiy jóge ci bitti ñee yor ay pikk ñee yor ay jamono bu leen ñuy kër yi ci tabax bi ngir fas ko yéene mambo amit ci biir ñu yaroo ci biir tabax bi ñoo xam ne jamono bu ne ña ngay def loo xam ne mën naa mambu tabax bi naroon nañoo dund bu tey dogan ka nag loolu tabax bi ñuy dund nag day def ab tabax bu mu mën a doon dafa am ay éléments yu koy composé muy ab tabax des na wax ne tabax bi éléments yi ko composé mooy ciment la ak fer ak béton ak laso ak peinture ak yu demee ni ñoom tabax bii nuy dund nag dañoo ñëw ngir jàngat éléments yi ko composé tabax bi mooy woote Cheikhul Khadim lan la woote woon ak yenn éléments ñoo ko composé mu mel ni woote bi ci ñaari keno rek la ko Sëriñ Tuubaa tegoon muy alkitaabu wa sunna waaye nag alkitaabu wa sunna day ñaari baat yoo xam ni dafa woyof lool ci ak tudd waaye lu diis a diis la ci kuñ koy am alkitaabu wa sunna muy ñaari baat yu woyof waaye diis lool ci biir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni bàyyee naa leen ñaari mbir yoo xam ne su ngeen ci jafandoo lu ngeen sànku sama gannaaw muy téereb yàlla bi ak sama sunna te mooy yoon wi ma jaar mu mel ni loolu depuis junniy at ak ñeenti téeméer rek nangam ñu ngi bëgg a jàngat lan mooy alkitaabu sunna waaye ba fii nu toll nii ñu ngi tex ba léegi leeragut ba léegi problème bi réglégul léegi coow li ci diggante kuréel yu bokkut du dañ mukk ci àdduna diggante ñi ñuy tuddee ahlu siyaan ñi ñuy tuddee ahlu sunna ñi ñuy tuddee seen bopp ahlu sunna ñenn ñi ñu di leen wooyee ahlu tasawuf ñenn ñi ñu di leen wooyee ay chia ak ci biir kuréel yooyu sax kuréel bu ci ne wuute gañuy wuute ay déggin tax na coow li junniy at ak ñeenti téeméer ba fii nu toll dëkkagul mu mel ni kon kuréel bu jóg sax ni dangaa bëgg a régler problème bi jëmmi kuréel boobee doon régler problème bi day formé waat doon problème bu dolliku ci problème bi mu doon coow lu kenn mën ci lijjanti dëgg la am na ci ak wuute loo xam ne yërmande la am na ci ak wuute loo xam ne yërmande la lu mel ni al aimatu arbaa bu ñu ne imam Malik ni Shafii yi Ahmad ni Abu Hanifa ñooñu seen wuute yërmande ndax li sax mu yërmande mooy man doonte ab Maliki yu laa su ma fekkee ab Shafii yu danaa xam ni kii ci ahlu sunna la bokk Shafii yu bi bu fekkee nit ku tegu ci aw yoon la fu mu fekkee ab Maliki yu dina xam ni kii ci ahlu sunna la bokk ab xuloo du am seen diggante xeex du jàmm naka noonu kilifa yi tasawuf yi nga xam ne ñoo sos turuq yi suuf yi yu tegu ci aw yoon ñooñu seenu wuute yërmande rek la ndax sëriñ bi nee na kullu waliyin du tashabbusin abat bi zayli man arsalahu alhaqu samad moom léegi dafa saxal ni wali wu mën a doon dafa jafandu ci mbiccum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon foofu jàpp rek wax nga dëgg doxal foofu dëgg kon wuute gi am ci diggante yi kenn ku ne da ngay xool fa la gën a arrangé nga fete rek kon ko loolu yërmande lañ ko mën a jàpp muy wuute yooyu waaye nag am na ci wuute loo xam ne xel mu naqari lay tekki lay wuute gi nga xam ne xel mu naqari la mooy nit ki mënta xaajale ci wolof diggante dikk leen ak ñëw leen ak kaay leen moo fekkee bu kii ne dikk leen kii ne ñëw leen kii ne kaay leen nga xaajale ko ni bokkuñ li ñu wax loolu naqareen xel lay tekki fekk benn baat la léegi man su ma demee ci biir naar di wax ak ñoom dama leen naan diine mi ngi tegu ci kaw alkitaab wa sunna noonu laay wax ak ñoom waaw wolof bi bu ñëwee ni diine mi ngi tegu ci kaw jaamu yàlla ak liggéey nga ne ko lu tax nga di ko wax loolu naqareen xel lay tekki kee ay naar lay waxal ñu leen ak diinu yambani ala alkitaabi wa sunna man ma dikk ne dina yàlla jiikat ci jaamu yàlla ak liggéey la tegu ndax wute nañ ka naqarim xel nag moo fi andi ak wute ba xuloo yi tàkk kenn du ko mën a lijjanti mu doon coow lu amutu yemukaay mu mel ni kon jotaay bii nii toog sax di régler jafe-jafe yi am ci diggante kuréel yi andi woonu fi waaye benn mbir rek moo nu andi mbir moo xam ne bu lijjanti ko ñun lépp dana lijjanti ko ci suñu fànn li ñu jubloo lijjanti mooy lan la Cheikhul Khadim woote woon lan la daan woote ak ginnaaw bu mu wootee ba noppi yan ñoo jóg ngir di bëri ak wooteem boobu loolu kon mooy li ñu indi ci jotaay bi tey ñu bëgg cee doxee nag ci ngir mën a leeral li ñu bëgg a leeral doxin li ñu ci bëgg a doxee danañ ko indi ci ñeenti tomb bu njëkk bi dinañ ci indi dara ci fànnu tasawuf ndax Sëriñ Tuubaa dafa dañ koo xam ni mu bëgg waxtaan ci moom
fokk sa xel dana dem ci tasawuf ndax ñu bari buñ koy lim dañ koy limaale ci ahlu sufa ñi dañ naan tariqa suufiya la yor kon kuy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa fokk nga andi tasawuf kon tomb bu njëkk bi dinaa ci andi tuuti ci tasawuf tomb bu ñaareel bi dinañ ci leeral lu woote bi mu daan woote ci nam ko daan waxee ak ay jëf tomb bu ñetteel bi danañ ci ñëw ci yàqu-yàqu yi nga xam ne moo ñëw ngir gàllankoor si woote boobu mu daan woote yàqu-yàqu yi danañ ko xaajale ñaari cër benn bi ci bitti la bàyyeekoo waaye bi ci des ci biir la bàyyeekoo bu kon mujj ga nag muy dañuy jeexale tënk li ñu jot a génnee ci yooyu kon loolu yi noonu yi lañ bëgg a doxee ci yoonu waxtaan kon la ci jëkk mooy tasawuf mooy lan tasawuf xam-xamu sharia buñ ko xaajee ñaari xaaj benn xaaj bi la ñuy tudde tasawuf alxasanul basri yi daan wax ni xam-xam yi yàlla wàcce yépp dajale na ko ci ñeenti téere yu mujj yi muy tawreet ak linjiil ak zabur ak furqaan xam-xam yi nekk ci ñeenti téere yooyu yàlla dajale na lépp tënk ko ci biir alquran xam-xamu alquran bépp yàlla tënkaat na ko ci biir almufassal xam-xamu mufassal yépp ñu tënk ko ci benn saar muy fatiha xam-xamu fatiha bépp ñu tënk ko ci ñaari baat yooyu mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu mooy xam-xamu sharia wa iyyaka nasta'in mooy xam-xam bi ñuy tuddee xaqiqa moom la ñii di tuddee ilmu xam-xamu zahir léegi ñu tuddee ko xam-xamu baatin ñii nit dikk ni fekk la lii di tasawuf waaye tur yëpp loolu rek la jubloo wundu baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ñu wax ne ni ñaari baat yooyu nit mënu koo ñàkk boole ngir mu mën a mat waaye saa boo jàppee iyyaka na'budu yi kese boole woo ci isti'aana te mooy dimbali ko yàlla fokk ñu not la noonu ba lay not nag benn mu doon noonu zahir mbaa noonu baatin waaye fokk dañu not iyyaka nasta'in yi kese boo ci nekkee mën ngaa dem ba am jeexit yooyu jeexital ci àdduna loo ñaan mu nangu lu ne nga mën ko am waaye fekk ne nekk goo ci ak njëpp ndax baatu iyyaka na'budu bi gën a doon farata nga xam moo tax yàlla bintu Aadama boole woo ci sa mbir kon ñaari baat yooyu moo fi andi ñu naan fiqh ak tasawuf moo fi andi ñu naan xam-xamu sharia ak xaqiqa moo fi andi ñu naan ilmu zahir ak ilmu batin moom la sëriñ bi junj ci njëlbeen ak Masaalikul Jinaan ni al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutum zahiruhu al muslihu lil a'mali wal batinu al muslihu lil ahwali fa awwalun bismi tafaqquhin du'in wa thani anhum bi tasawufin wa'i summa taqdimu al fata al fiqha ala tasawufin wujubuhu qad jala moom dafa wax ne borom xam yi tënk nañu xam-xam ci ñaar xaaj nañ ko ñaari xaaj benn bi ñu koy woowee fiqh benn bi ñu koy woowee tasawuf bii xam-xamu zahir la bii xam-xamu baatin ndax di wax nag war na ci nit ki nag mu jiital fiqh bi dool see teg tasawuf waaye koo xam ne dafa bàyyi fiqh dem ci tasawufu kese danaa alku fii ci adduna ci àtte borom xam-xam bu fekkee ne dafa jàpp tasawufu kese bàyyi fiqh kooku zindiq lañ koy wooye daa loolu kon xam-xam yooyu muy xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa bi nga xam ne moom la ñu woowee tasawuf moom la sëñ bi jubloo junj foofu mu mel ni jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam benn rek la woon muy tawhid ak ñooy jaamoo yàlla waaye dañoo dem ba jëmmi jamono saxaaba yi saaroo fu ne nit jëm fa bi diine gënee yaatoo mbooloo dugg ci diine ay yàqu-yàqu bare saxaaba yooyu kenn ku ne façon mëneen jëm nga jëm fa ñenn ñi jëm ci di leeral li dagan ak li dëgganut ñu di leen wooye al fuqahaa ñenn ñi di seet yaxub xadis ak nu mu wére ñu di leen wooye al muhaddisuna ñenn ñi dem beru ji ni ñoom nit ki dafa war a wéetal yàlla di ko jaamu gu sell adduna bañ a am ci moom ab cër yoon bi ñu wone muy yoonu wane muraqaba muy fugloon ci sa borom ak di xisaab sa bakkan ngir rawale sa diine ñooñu la ñu wooyee ahlu tasawuf ana lu tax ñu di leen wooyee ak soofi lu tax ñuy tuddee soofi yu bi ab soofi yu ki ñu njëkk a gis ci kuñ wooyee ab soofi yu mooy ku ñuy wax Abu Hashim al Koofi yu ma nga dëkkoon Koofa dafa daan sol ngëndali xar yi di dem ci jàkka ja di fa wéer di jaamu yàlla di sikkar di jàng di julli di def yi demee di julli ci yonent bi ñu ne kii soofi yun la kon soofi yu bu ñu ko waxee dañ koo askanale ci suuf nag bu ñu ko waxee mooy ngëndalul xar
léegi xam nga ñoom dëddu guñ daan dëddu àdduna ak jublu guñ jublu ñàkk a seen dund moo waral ñu daan sol col kooku nag daf ko daan sol di bari ca jàkka ja di jaamu yàlla ñu koy tuddee ak sofi kon sofi yu tuddewul boppam sofi yu waaye nit la koo xam ne daf daan sol ngëndal ngir dëddu àdduna di bari ca jàkka ja di jàng di julli di woor di sikar ñu ne kii sofi yu la mu mujj nag tur woowu yëmatul rek ci ki nga xam ne dafay sol col waaye képp koo xam ne seen nañ la nga dëddu àdduna woyofal ko di beru di jàng alquran di julli di sikar di woor yooyu ku ñu gisat si mu di ko def féete ca bu wéral rek ñu ne kii ab sofi yu la kon tasawuf weesuwut loolu rek lay tekki muy nit la ku beru ci jàkka ja di jàng alquran di sikar di naafila bàyyi mbiri adduna yëpp ñu ne kii di sol col googu yi ngir jubloo woyofal adduna ñu ne ab sofi yu la kon sofi yu loolu rek lay tekki léegi nag dañoo gis jamono bi ñu toll nii kuréel yu bare bare jóg jël seeni ngànnaay jëm ci kaw tasawuf di ko xas di ko saaga kenn du ci wax lu baax ana lu waral lool lu waral léegi maanaam tasawuf amul jàmm xanaa du nit ko beru rek ci jàkka ja di jàng alxuraan di sikkar di jël di waral loolu xanaa jëral coow lu bari li war nañoo lijjanti coowul tasawuf ak lu tax ñëpp di dal ci kaw tasawuf ñii di ko saaga lu bon lu nga xam wax ko lan moo ko waral li nga lan moo ko waral ñoom ñi nga xam ne ñooy tax di dal ci kaw tasawuf la ñuy bind mooy tasawuf ak njëlbeenam dafa doonoon lu tegu ci ak dëddu àdduna ak jàng alxuraan jaamu yàlla di jullee ko war a sikar ñoom lan la ñuy wax daal di tasawuf njëlbeen nga lu simple woon la waaye ginnaaw bi dañ koo soppi def ci programme ak sëriñ bu taalibe dugal ci nangam ak nangam ak nangam ba tax na ku woote ak tasawuf ñu ne kii benn ñu ne kaafir la wala ñu ne faasiq la wala ñu ne zindiq la wala ñu ne munaafiq la mu mel ni loolu yi gis nañ ay kuréel yoo xam ne dañoo far ak ku ñuy wax Muhammad ibnu Abdul Wahab dañoo far ak moom ba tax lu ne danañ ko xam di ko këpp ci kaw tasawuf li may wax ni dama ko dund ndax dund naa ci biiru école léegi nit dikk di ñu jàngal mu jàng mu ni ahlu tasawuf ñëpp sawar lañ def li mu waxee loolu am ku jóg ni ko ñëpp jóg ni ko loolu nga wax du dëgg mu ni ana aarif fi Sénégal baladan annaasu yahujjuuna ilayhi kulla aam mu ne man Sénégal xam naa fa nit ñoo xam ne at mu jot dëkk boo xam ne at mu jot nit ñi dañ fay aji bi mu waxee loolu xale yi ni Tuuba ma ni ko waaye yow lii tuddewuñ ko alal waaye ko tudd mu daal ni walaw lam yusamma hajjan fa huwa hajjun li annahum yufriduunahu ala anfusihim ñoom lañ gëm mooy dañoo créé suñu aju bopp nga xam ne dañoo génn ci dënn ci dégg woo ma gis ñoo xam ne dañoo féete ci ku ñuy wax Cheikh Abdoul Hamid Ibn Badis mu dëkkoon Algérie lu ñu xam ci lu ñaaw dinañ xam xëpp ko ci kaw tasawuf te xanaa bu fekkee ñun dañoo gis kuy jaamu yàlla di ko woor ak a jàng alxuraan dëddu àdduna ñu farag moom mu dem seet am Muhammad ibn Abdul Wahab mu farag moom wala mu dem seet am Abdoul Hamid Ibn Badis mu farag moom lu tax mu dikk ni ki ngeen faral da ngeen koy bàyyi leen seen far gi te ñëw xeeti seen loolu lu mu ci war a jóg mu mel ni ñooñu dañoo amul benn ayib bu ñu war a lijjanti ci seen bopp mel ni ñoom amul benn feebar dañoo doon ay docteur yoo xam ne dañoo wër pour faj doomu aadama yi léegi ku jóg ñu ne ab yéefar la ku jóg ñu ne nangam ku jóg ñu ne nangam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na képp ku fab ak kufru tuumaal ko sa mbokkum jullit bu doonul ab yéefar yow yaa ko doon yow ma ko wax te it nit kuy jullee ko woor nga ni ab naa fekk képp ku gis nit ni kii ab naa fekk la yow dafa mel ni woosee nga xam lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamutoon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom waxutoon ni xam na naa fekk yi ndax alquran dañu ko wa min ahlil madinati maradu ala nifaaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum am na ci Madina ñoo xam ne dañoo féeteerlu ci ak naa fekk te xamoo leen ñun ñoo leen xam ginnaaw yonent bi xamul naa fekk yi yow nga taxaw ni kii ab naa fekk la mbaa kaafir la mbaa faasiq la loolu doo safal sa bopp te ñi ñuy wax ni kaafir lañ mbaa faasiq lañ mbaa zindiq lañ ay nit la ñu ñoo xam ne dañuy seere ni yàlla dafay góor di ko wax ci seen làmmiñ di seere ni Muhammadun rasulullah di julli juróom di woowee ko di joxe asaka dolli ca dëddu adduna di ko dëddloo nit ñi dafa ne naa fi la bëgg yonente bi ba mu gënal leen seen jëmmi bopp sëriñ bi nee na mahabbati al muxtaara sayyidana hubbil maghani wal ahlina wal walada kooku bëgg na yonente bi ba àgg ci jote ko dere ci boppam ak njabootu boppam léegi ñooñu nag nga taxaw fële di leen xas di wax ni ay zindiq lañ ñi nga ne kaafir lañ ñi nga ne ay faasiq lañ mu mel ni nit ki gëstu woon ay bi boppam jéem koo faj moo gën muy déclaré guerre diggante ak ñoom loolu gis nga
gis nañ ci kuréelu chia ñoo xam ni ba tey dañuy dal ci kaw tasawuf di ko saaga te ñoom li ma xam ci ñoom mooy dañuy dal ci kaw saxaaba yi di leen ŋàññi lu leen neex ñeme ni leen ko wax te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne allah fi ashaabi dafa waxoon ne ragal leen yàlla ci sama saxaaba yi daa ci teg ne fa walladi nafsi bi yadihi law anfaqa ahadukum misla uhadin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nusayfa lu toll ni jabalu Uhud ci or ku ko dépensé woon ci yéene muddu kenn ci ñoom mbaa genn wàll lu tax nga def ko ndax lañ def pas-pas bañ leen di ëppalee moom lañ leen di raal te teewul ci biir loolu yëpp naa benn téere boo xam ne ab Cheikh moo ko talif Abu Hurayra tam ni nga xam ne lu ëpp ci nett li yiñ sukkandiku ñoom ci Sahih Bukhari ak Muslim daf koo jël di ko wekk birig par birig ba bu noppee Abu Hurayra moom dootu ko fa gis léegi ab ko gis nga fekk birig par birig dara gis te ci biir loolu ma gis muy wax ni jiw nag ginnaaw dafa sóoboon ak tasawuf moom ku ko xas sóoboo ab dox nga duma wax yow moom ci biir loolu tasawuf ay dox la leen jàpp te ci biir loolu ñu am na benn kuréel ci Chia ku ñuy wax an-Nusayri ñu ñuy wax an-Nusayriya laa yusalluna salaatal xams wala yasumuna ramadan wala yahujjuna al-bayt wala yu'adduna az-zakata wala yuqirruna bi wujubi zalik ñoom dara ci ponk yi duñ ko def te jàpp nañ ñu wër Nusayriya am na ci ñuy wax ni man benn yàlla bu dul Ali ibn Abi Talib amut nii li ñu koy waxee dañuy wax ni nashhadu an la ilaha illa haydaratul ansaul batin fala hijabun alayhi illa muhammadu sadiqul amin wala tariqun ilayhi illa salmanu zul quwwati almatin li ñoo ko bindi ko di wax ne benn yàlla bu dul aliyun amut dara gàllankoor ko lu dul muhammad as-sadiqul amin waaye nag wenn yoon wu ci jëm mënta am wudul salman zul quwwati almatin ñu ngi koy bind xanaa kon li jëm ci kuréel boobu ci seen biir moo gën ñu ñëw di déclaré guerre seen ndey digal tasawuf xanaa tasawuf dafa weexu donc mu mel ni ñoom dañoo wax ne tasawuf am na ñetti jaar-jaar yum jaar bu njëkk bi bu njëkk bañ koy door a tàmbali dañoo dëdd woon àdduna daan jaamu yàlla rek mu jaar ñu ni état bu ñaareel bi tasawuf lañ ko soppi def ko falsafa te mooy ay xalaat ak ñu ne dina ñu la war a doon tasawuf fu ñetteel bi nag dañuy wax ne mooy bi nga xam ne dafa wàcc aw yoon définitivement nga xam ne du dara moom du alxuraan du sunna ñetti xaaj yi lañ koy xaar ñu ne léegi tasawuf bu njëkk ab école amu fi woon amutoon mbooloo mu ñaan sa fi jàng ne waaye aw melokaan la boo xam ne ku ko mosal melo daal mooy xemeem gu tar ci mbirum diine ak woyofal mbirum adduna ak taxaw ci farata yi gën jaamati taxaw ak te loolu lépp jubluwoon ci lu dul sàkkoo jegeñ bi yàlla ak sàkkoo ak njëggalam ak ngërëmam ci melokaan yooyu kiñ ci gën a xam ci nit ñoo xam ne ay nit ci politique lañ ba noppi féele ci côté boobu mooy ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz ku fisoon la ci fànn googu ci doxal loolu ndax bi mu fi nekk li ko gënoon a ñor mooy delloo lépp mu dellu ca jamono yi xulafaa raashidun léegi al-Hasanul Basri yi ci xalaat tasawuf gu teg googu ci aw yoon dañoo wax ni kenn jiituwu ko ci génnee ay textes yu leer ci tasawuf daana wax ni adduna kërug jëf la ku ànd ak moom ci bañ ko ak dëgg ko da nga ci taxe te ànd gi nga ànd ak moom da nga ci jariñu waaye ku ànd ak moom ci bëgg ko day dana nga ci taxee di te dana la yóbbu ci béréb boo loo xam doo ko mën a mun tasawuf ci état bu ñaareel bi li ñuy wax ni mooy tasawuf gi nga xam ni njàngale yañ jàngoon ci téere indien ya te mooy ñi ñu tuddee ay bouddhiste njàng yañ ci jàngoon dafa jeexital ci ahlul tasawuf ñoom loolu dañ koy génn di ko wax fekk ne am na ku ñuy wax Ibrahim ibnu Adham ñu wax ni moom ab buur la woon bu bàyyi nguur ga dugg ci jàkka ja di jàng alxuraan ak sikar waaye dafa jeexitalu ci njàngale yi jóge ci bouddhiste ñoom loolu lañ ko tuumaal daal di wax ni ku ñuy wax Rabi'atul Adawiya moo jëkk a indi xalaatu ar-rahba war rahba bi alxuraan indi te mooy jaamu yàlla ngir amu xemeente mbaa jaamu yàlla ngir ragal ko ñoom ñu ne moo jëkk a indi xalaatu ni man mosuma jaamu yàlla ngir xemeem aljanna mosuma koo jaamu ngir ragal sawara waaye dama koy jaamu lépp sopp koo tax ñu ne dafa jeexitalu ci njàngale yi nasaraan yi daan jàngale ñu ne loolu ba tey xalaat la bu bàyyi ko feneen waaye dëkkul ci diine tasawuf gu mujj gii nga xam ne dañoo wax ne dafa yàqu moom tasawuf ñetteelu tasawuf bi ñu wax ni mooy tasawuf bu yàqu bi ñu ne tasawuf dafa weesu léegi doon ak jaamu yàlla képp ak dëddu adduna waaye dafa mujj mu doon ay programme yi jotaay sikar ak ay ñu programme ko mu doon ak seen ñëw taalibe ñu programme ci xaqida xolool te mooy ñuy dem ba gëm ni seen jëmm ak gëm yàlla dafa doon benn dañoo jaxasoo moom
léegi ñu wax ne loolu dañ ko jeexitaloo ca Inde ba tey daal di wax ne wax ñoom buñ mësaan di sàkku ak njabar nii dañuy wax ne nit ki bala moo am àgg ci taxe dëgg day dem ba dootu xàmmeeti kaani ak suukar ñu ne am na martaba bu ñu daan sàkk bu ñuy wax nartaana bu ñu koy firi ci arab bi ñuy wax mooy as-saadatul xuswa ñu ne nit ki bala moo am as-saadatul xuswa dafay dem ba dootu xàmmeeti kaani ak suukar ñu ne fanaa gi ahlu tasawuf di wax ñu ne ci nartaana yooyu ñu ko jël daal ne léegi dañoo tax ak dara wéru ci loolu ndax jógu ci alxuraan loolu la ñu leen tuuma la ci indi ni ku mel ni Xallaaj da daan dem ba wone ni moom mooy yàlla ana al xaqu wal xaqu ana daana ko wax ak di wax ne subhaani ma a'zama sha'ni subhaani ma a'zama sha'ni ku mel ni Cheikh Mouhidine Ibn Arabi dem na ba ni moom daana wax ni nit ki bu taxawee sax naan laa ilaha illallah mi ngi bokkaal ndax dafa bàyyi xel ci ni am na leneen lu am lu mu jubloo dàq te dara amut lu dul yàlla yëf def lu wujjat boobu mu woote ñu ni tasawuf foofu ab yàqu-yàqu la bu fi dugg boo xamante ni léegi buñ koy bañ foofu lañ ko teg loolu ba dañ koy wax mooy din daana wax ni al abdu xaqun wa rabbu xaqun yaa layta shi'ri manil mukallaf in xultu abdun fa zaaka maytun aw xultu rabbun annaa yukallaf mun léegi jaam bi dëgg la yàlla dëgg la kan mooy mukallaf ak kan mooy mukallif kan mooy tege ak kan la ñuy teg su ma nee jaam bi la ñuy teg kooku attanu dara ndax day dee su ma nee yàlla la ñuy teg ana moom nes koy tege dara moom léegi foofu àggoon na fi ci wax léegi ci xarnu juróom-benn ak juróom-ñaar ci xarnu siècle sixième ak septième bi ci la turuxu suufi yi feeñ lu mel ni alqadiriya mi ngi feeñ ci loxo si Abdul Jilaan ñoom ñu ngi gënoon a melowoo ci bari lu ñuy sikkar baatu la ilaha illa allah léegi arrafaiya ñu ngi koy askanale Ahmad ibn Abil Hasan arrafai ñoom li ñu gënoon ràññi ko mooy di fab ay paaka di ko jam seen bopp ak di lekk sawara ak di fab ay jaan di ko wan am na tariix bu ñuy wax as-Sahrawardiya mi ngi askanoo ci Abu Hafs as-Sahrawardi léegi Chadali ñu askanale ko ci Abul Hasan as-Sadali al-Mawlawiya benn tariixa la boo xam ni tariixa farisiya la Jalaaluddin ar-Rumi moo ko sos ñu gën leen a xam ci tariixatu ad-Darawish ñoom dañuy fecc al-Badawiya ñu askanale ko ci Abul Hasan Abul Abbas Ahmad al-Badawi ci mujjub 12e siècle mooy fukkeelu xarnu ak ñaar ci la tariixa tijaaniyya feeñ Cheikh Ahmad at-Tijaani moo ko génne waaye mu mel ni kon bu ñu déggee tasawuf ak lañ ca wax ak yàqu-yàqu yi ca am ñu xam la ko sosoo xamit ña koy weddi fañ teg weddi ak yàqu-yàqu ya ñu wax ni moo tax ñuy weddi tasawuf ci biir xam guñ xam loolu war nañ cee mën a xam ne woote bi Cheikh Ahmadou Bamba woote ndax sëñ Modou Galagal lay natt li ne mu ne dafa mas a ñëw kër sëñ Modou Moussa bi mu waxee bëkk ne gi ne ko boo demee ne ko sëñ Modou Fati moo koy nuyu léegi bëkk ne kooko yaakaar dem ni ko sëñ Modou Fati xari moo lay nuyu nee na bi ma ñëwee sëñ Modou Moussa ni ma xanaa di yow la yor sëñ Modou Fati xari yow moom da xanaa xamu ko xamu la mu mel ni kon nit ki bu xamee nangam bu wér a wér du ko jaawaleeg la day mel ni saa boo xamee woote bi Sëriñ Tuubaa doon woote jaawale ko ak njaxasaan ya wérut dangaa desee xam njaxasaan ya mbaa nga desee xam yoon sama xamee mu mel ni kon la ñuy dale ci kaw tasoo bu ñu ko xamee léegi loolu képp mën nañ cee sukkandiku pour xam li Sëriñ Tuubaa woote woon léegi da ngay jël la xool ni loolu ko ba xam benn lañu wala duñu benn loolu rek leen da ngay jël lañ wax ni ñoom foofu la tasawuf yàqoo nga jël yàqu-yàqu yooyu indi ko ci woote sëriñ bi xaqiiqa jam nga nattale leen xool ba xam moom la war a doon kon woote Cheikhul Khadim ñun bu nit ñëwoon ni léegi Serigne Touba ab soofi yu la kee dikk ni Serigne Touba ab sunni yu la anam luñ koy tontu anam lu ñuy tontu man ci sama fànn bopp man dama leen naan yéen ñaar ñëpp wax ngeen dëgg saa bu ci ñaar nit werante ba agsi man dama leen naan kilaakuma alal xaq yéen ñaar ñëpp wax ngeen dëgg ndax lu ko waral muy dara la lu am ñaari tur nit war naa mën a am ñetti tur ñeenti tur nit dana am ba fukki tur kon bu amee ñaari tur war a su ca mën a xuloo ko xeex war naa mën a nekk soo fa yónni la ñun dëgg la kii dikk ni sunni la ñun dëgg la léegi nag soofi yu mooy lan am na kuñ ko laaj mu ne leen laysa tasawufa lubsu suufi tarqa'uhu wala bukaa'uka in ghanna al-mughannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala tirabun ka an xasirta majnuuna daal ni bali tasawufu an tasfoo bila kadari wa tatbaa alxaqa walqurana waldiina kooku dañuy tasawuf du sol ay mbubb yuñ dabb daal tasawuf tekkiwul ñuy jàng ngay yuuxoo waa ngay jooy tasawuf tekkiwul toog di fecc tasawuf tekkiwul teg ay ñam lekk ba regg naan ba mën na jaaxaan naan suñu tubaab ma wax
tasawuf mooy nga sell ñàkk ay nax na topp alquran topp dëgg topp dine loolu mooy tasawuf. kon Sëriñ Tuubaa woote na jëm ci yàlla ci ñaari mbir ci xam ak jëfe. xam ak jëfe googu moom la tubaab yi tuddee théorie ak pratique moom la ñuy tuddee ak tatbiq wa nazari wa tatbiq moom mu tuddee ko al ilm wal amal. li mu koy wootee woote nu gaaral la mooy day ñëw rek wala lii li ci nekk ci ay njëriñ ni mu ko waxee mooy al ilm wal amalu jawharani li xayri daarayni yaktubaani fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya. dikk rek ne xam-xam ak jëfe ñaari wurus lañu ay gànjar yoo xam ni mën nga ciy jënd yiwu alaxira mën ciy jënd yiwu addina. daal ni kon nag na nga ci farlu te sellal ko ci bépp gàkk-gàkk bu ci war a dugg. woote na ci ñu sax ci sunna nee na wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnati al-waqsita mooy bul ëppal bul yeesal na nga fexe ba digg doomu ci kaw sunna. Sëriñ Tuubaa woote na dëppoo ak yonente bi ci lu mën a doon dëppoo ko moom bañawut jóge moom ci dara. wax na ne nabiyuna al-Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu abahu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama jubluwaay ci lu mën a doon lu mu bañ rek bañ naa ko. woo ñi aju ci moom ci ñu bàyyi lépp lu araam ak luñ ci bëgg lu lënt wasaytukum yaa man ta'allaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kuriha li wajhi rabbikum wa kullu muslim. Sëriñ Tuubaa woote na jafandu ci alquran jàng ko ak jëfe ko. am na fu mu wax ne diine kitaabul Mustafa laa xayru sama diine mooy alquran ji du leneen. fii mu digal fi murid yi ñu fonk njàng ba alquran ni kullu muridin bi yeloosu fal yu dem tilaawatan li xayri zikrin xadru si. Sëriñ Tuubaa andi na ahlu tasawuf liñ firee tasawuf ñoom damaa wax ni tasawuf soofu yóbbu tuddiwul boppam soofu yo dafa am melokaan moom nag ñu di ko waay ñu dem ba jikko jooja mu jikko woon ku ko jikko woon ñu wooye la ab soofu yi léegi nag ahlu tasawuf ñi koy dund ñu di leen wooye ahlu tasawuf ñoom nan lañ firee tasawuf mu dikk ni imam Xasaali lan la wax ci tasawuf amma tasawufu fa fardu ayni la dal Xasaali daal ni arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juu'an wa ijtinaabal bid'a wa tawbatan wa saharan wa usla summa istiqaamatan. léegi juróom-ñaari mbir yooyu la imam Xasaali wax ni ponki tasawuf la ci jëkk mooy loolu. jëkki ci Cheikh Abdul Haaji Jilaani lu mu wax ci tasawuf wa qaala cheikhuna al imaamu al-Jiili laa zaala zaariban wa zaa tabjiili wax na ni inna tasawufa ala bunyaani arkaanu mabnaahu ala samaani saxal xaliili wa ridaa isxaaqa wa sabri ayyuba alladi qad faaqa isharatun li zakariya kada gurbatu yaxya suufu muusa faxuda siyaahatu bni maryam wa faqru sayidina almahmudi nicma albarru Cheikh Alhaji Jilaani wax ni tasawuf tabax la boo xam ne ci juróom-ñetti keno ci la tabaxu daal ni juróom-ñetti keno yi da ngay tabe gu mel ne tabe Seydina Ibrahima nangu dogalub yàlla nañu Seydina Isaa mën a muñ ba mel ni Ayyuba junj gu mel ni junj Sakariya gi mas naa ko laaj sëriñ Abi ni ko damaa xamul isaara googu lu ñu ci war a jublu mu ne ma isaara googu ki naa yàlla ci bari looy tudd yàlla daal di andi aaya boobu yi alquran waxee nettale mbirum Sakariya muy salaasata ayaamin illa ramzan jooju ñetti fan yoo xam da nga koy am doo def lu dul junj nga xam ne nit ñi junj ngay wax ak ñoom mu ne ma kinaaya la ci bari looy sikar boo doo am jot di wax nit ñi bari kon mooy isaara boobu mu ni loolu benn la ci ponk ci suuf xurbatu Yaxya tumuranke Yaxya gi ba tey moom ci jëm bopp moo ko waxoon moom si ñëwi bu mu ne ma léegi loolu Yaxya ab yonent la noonu yi dàq nañu ko ba mu àgg ci ak garab ni garab gi xar mu dugg ci biir ba ñu ñëwee ba agsi ci garab gi gis nañ ko seytaane tàbbal ci seen xel ni leen da ngeen di riis garab gi garab gi dañ ko tàmbalee riis ba agsi ci bopp bi ba mu bëggee wonk yàlla yabal Jibril ni ko wonk képp bu ko defee danaa far turam ci diiwaanu yonente léegi muñ ba lépp jaan tumuraanke guttal noonu soof yi bi daf koy nangu soof Moussa mooy Moussa bi daan son dari xar ngir ñagasal ab dundam siyaaxaatu ni Mariama mooy Iisa Mariama amul jabar amul doom amul kër amul fenn fu mu nekk daan yendoo ndox yendoo woor fu ko guddi jotee moo fanaa ngi naafil fu mu àgg waar leen buñu gëmee yàlla mu jàll léegi loolu ci ponk ci suuf la bokk boo fàkkaru Sayyidina Mahmoud mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñàkkoon na ba àgg ci ñëw ci ab teen ni leen naa leen di jukkeel te baag bu ma génnee ngeen jox ma nangamee doomi tàndarma nga xam ne bëgg dundul boppam bu mu def ci biiram àggoon na foofu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom moom si Alxaaji dafa wax ne tasawuf yii ñoo ko sos
ñooy kenn yi nga xam ne ci kawam ci la ñuy tabax tasawuf Cheikh Ahmad Tidiane lu mu wax tasawuf wa qaala cheikhuna Rida Tijaani laa zaala bayna al-qawmi kal marjaani wax na ne inna tasawufa huwa imtisaalu amri alladi daama lahu al-jalaal mahajna bi kulli ma anhu nahaa fi zaahirin wa baatinin moom da ko gàttal ne tasawuf mooy lépp lu yàlla digle nga def ko lépp lu borom xam-xam yi tere nga bàyyi min haythu yarda huwa jalla wa ala di xool nag lay gërëm loo yàlla tey bañ a xool la lay gërëm loo yow min haythu yarda huwa jalla wa ala la haythu tarda anta fafham waqila moom bi mu demee bay firi tasawuf moom dañu wal xaasilu soofiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan wala ñeme li am mooy ab soofiyu borom xam-xam lay doon bu jëfe xam-xamam te jëm ko fa saara saafiyan min al akdaar bon lu ne mën nañ koo xëpp ci kaw waaye boo wàcc woon ba gas ci suuf suuf si rafet ngay gis suuf yóbbi kaw gi loo mën a gis ci kaw xol bu set wecc ci ngay fekk ci biir moom men daal noonu la leerale ni loolu mooy tasawuf nag mu ni suuf nag yatawahal karim wal laim wal barra wal haasi wa rastadimu suuf yóbbi yi dafa war a mel ne suuf ku baax ak ku bon dana ko dëgg kuy topp yàlla ak kuy mooy yàlla dana ko dëgg waaye fam ne woon teg fam naan teg suuf yóbbi yi melokaan yu mu war a yor nii mooy daanaka du xàmmee nit ku baax ko bon day mel rek benn melokaan li muy def lépp yàlla tax dafa mel ni bayit yooyu dafa melal jibli si bi daf ko foto léegi ñu gisit mu défendre tasawuf ndax dikk na ni qultu fa jiilu da zamani jahilu ilma tasawufin fa xayri naamalo mu ni jamono ji nu toll nit ñi dañoo ëmpale tasawuf waaye nag neenal nañu yiw bu rëy is jahilu bi kawnihi sabila li hadratillahi fa xaaboo jira mu ni réere nañu ni tasawuf mooy yoon bi jëm ci yàlla mu ni maas bu sangi wa jahilu bi kawnihi xayran zuhar yawma tarabuni ila alhawlu xadar réer nañ ni tasawuf mooy ngën ji ndenkiteef bu ñu demee ba àgg ci tiit yëpp teew ba mu demee ba ci mujj la ne wax na ni fa kullu man yadoomu za inkaari bihi mada dahri bilas di jaari fa innahu yamutu bil israr képp ku continué di ko weddi da nga dee ci nuuri ci bakkaar yi mag xalal kabaayiri di am yu bari kon léegi foofu kon mel na ni défendre na fi tasawuf bu wërëwër waaye nag ci bërit yooyu nan gëstu nag ci histoire Serigne Touba ci njëlbeen gi ba ca mujj ñu xool ba xam ak xool ci ay mbindam ak yam daan dénkaane ak yam daan woote ba xam ndax tasawuf gi Serigne Touba di woote mooy tasawuf ga xalaaj doon woote ba àgg ci anal xaq wal xaqu ana ndax tasawuf boobu la ndax tasawufu Serigne Touba mooy ga xalaaj daan woote ba àgg ci subhaani ma ahzama sani nañ xool histoire am ba xam benn lañ war a dindal nañ xool tasawufu Serigne bi muy woote ba xam mooy gi Muhyiddin Ibn Arabi daan woote ba wax ni wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wama allahu illa rahibun fil kanisati moom Muhyiddin nee na xaj bi yàlla la xinziir bi yàlla la ba ci labbe bi dem ba ca biir sawmaa ba muy jaamu yàlla ni yàlla jaam moom ci boppam yàlla la Muhyiddin daan wax ni léegi lépp yàlla la loolu yàlla amut léegi jullit bi ca jàkk ja la mën a gis yàlla bàyyi leen ko mu dem ci jàkk ji chrétien bi sa église ba la ko mën a gis bàyyi leen ko mu dem sa église ba indien bi jaamu aw nag ca nag ba la gisee yàlla bàyyi leen ko mu dem ca nag wa ndax loolu yàlla amut moom loolu la gëmoon waaye nañ xool tasawufu Serigne Touba bi muy defaan ndax boobu la woon de ndax Serigne Touba raxaba war rahba xeneem ak ragal yàlla gi nga xam ne moom la alquran tagg wax ni yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum ndax mas nañoo gis fenn fu mu ko neenale moom Serigne buñ gëstoo ci histoire am ci njëlbeen ga ba ci mujj danañ gis ne tasawuf bi mu woote mooy tasawuf bi ñuy weddi tasawuf reconnaître mooy tasawuf bu wéeru ci alquran ak sunna akub dëggu àdduna te lépp sàkk ngërëmu yàlla képp tax nga di ko def gis nañu tasawuf sëriñ bi tasawuf boobu yi ñuy weddi tasawuf di weddi gëm tasawuf boobu nga xam ne weddi tasawuf gëm nañ ko loolee mooy ak tasawuf moom sëriñ bi nañ xool ak dëddoom àddunaam ci histoire gannaaw bu fi woy juróom jógee Mamour Anta Sali dañoo dajaloo ne ko léegi dañoo bëgg fi sa bàyyi taxawee woon féete fi boor bi nga féete ko fi waaye sëriñ bi wax nañu ne woy yii booba la ko wax muy xaaloo li yarkan li abwaabi siraatin ndax da leen ni sama xalima gi rus naa di ko yëkkati jëme ko ci kenn ku dul yàlla mbaa yonent ba ñëpp jàpp ndaa dof ndax mi ngi mel ni pouvoir bu réeree rek wut si la te yow yoroo ñaar dërëm nga dégager pouvoir ba mu dem waaye mu tontu leen ni xaaloo li yarkan li abwaabi salaatin
تعوز جوائز تعني كل ما حين فقلت حسبي ربي واكتفيت به ولست راضيا غير العين وجهي واحنا تبدي بني إن كنت ذا حسن أو كنت ذا وقر دعوت ذا العين قبل الرأي والشين ساب ما أني لما رجل ما أم لما خينم يلا يوا كن تصوفك دلو يلا بويرنس سلا نكون تصوفك سلين تبع دو تصوفك لين الشطحة الصوفية ما يدم بلني وقتيو ما دخل أن لن ينهني كفر ولا فسق ولا شرك ولا مايل متقولا دما يهر دما فاجع دما أبدح بيجابط دما وحرك كان مرات الله جعل وحنني له خطابية ولن أقول إلا الذي حقا بدا ما قولا يلا الله يوحل لدول دق تخلد لغنا كوكون تصوفهم غوغو بوكو تصوفهم غتخ ñay wéddi tasawuf li ko wéd ndax kon nañ gis ñu dara du tasawuf labbe bu dem ba ci àll bi mu béro fa du jaxasoog nit ñi duñ jaxasoo moom déedéet sëriñ bi bu ñuy bëgg a dem ci géej gi dénk borom daaru njaboot seddale boobu sëriñ bi dafa leeral ni maam Thierno ci boppam moo programme loolu moo programme féete woo njàngaleem xam-xam moom ci jëm boppam njàngaleem alxuraan yi muy gone yi ci toll mu féetale leen si ndaam Abdourahmane ñii tëdd yow mu boole leen ak si mbënd mi loolu programme maam Thierno kon te léppam mu teg ko ci ndigali Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi du ab nit ku dem ba ci àll ba mu beru fa di jàmm yàlla jëtuwute ni ñu dara kon la ñuy weddee ab soofu yi ni dafa bàyyi adduna yënguwut ci dara nanguwut ci liggéey léegi kuy wax te soofu mel noonu na ngay ci kacce sëriñ bi ak ko goote sëriñ bi ci jihaad ndax mas naa jihaad mbaa mas na ko woote ndax mas naa bàyyi xel ni dañoo war a jóg pour xeex ak yéefar yi ndax loolu mas na ko bàyyi xel loolu dañ ko war a daal sëriñ bi dafa amoon ay jamono ku ñuy wax Ahmadou Seex jóge ci booru Jolof ñëw ni day xeex si ak boori Kajoor ay jullit dañ waaye mën leen di xeex ñoom jugal leen ci diine ba mu xeex ñoom boori Kajoor dañoo mujj dem ci tubaab yi jàppale bañ leen jàppale ñu rey Ahmadou Seex bañ ko reyee bagage yañ fa jële woon Mamour Anta Sall la mu daan wax ay talibé mooy lii dëgganul ndax alali jullit la Ahmadou Seex ab jullit la am ci borom xam-xam yi ñoo xam dañoo waxoon ne alal ji dagan na mënees na ko lekk ci biir loolu am ku ñuy wax Ibrahima Korti Diop koo xam ne mbokkum Lat Joor la jógee ca Lat Joor ñu jébbalu ci sëriñ bi dañoo jébbalu ci sëriñ bi li ko ci jëkk a digal mooy lépp loo jële woon ci alal yi Ahmadou Seex demal delloo ko ndax léwu ba mu demee ni leen ko bëcc ni leen alal ji baaxoon nag ñu ne Lat Joor kii nag ni ngi lay di nga tey sa borom xam-xam lii àtte ba nag mu ne du dëgg tey ba ne ko tuuti loolu war ko lijjanti ci biir loolu Lat Joor yónnee di woolu sëriñ bi bëgg mu lijjanti ko moom borom xam-xam yooyu sëriñ bi gàntal ni alxuraan ni xam-xam des koy seeti waaye du seete ci biir loolu Lat Joor ba mu waxee ñu ne ko kii di laa bëgg a woyofal kon léegi war ngaa sàkk ci moom taxe ba xelam dem ci bëgg a sàkk ci suñu taxe waaye bi mu demee ba bëgg a sàkk ci suñu taxe yàlla natt ko am lu gën a rëy lam doon lijjanti lu ñu këpp ci kawam ndax diggante ak tubaab bi dafa am problème bi mu amee problème mu génn dem làqu ci Saloum ba mu demee Saloum doomu ma ba la fa fekk ba mu demee ña ca des foofa xat ci ñoom loolu ba mu xatee ñi mu àndaloon ci seen jën bopp ñoo ko ne nañ dellu Kajoor benn da ngay jàmmoo ak tubaab bi mbaa nga xeex ak ñoom Lat Joor mënta dellu si bi mu mënta dellu si am na jarbaatam bu mu àndaloon ñu di ko wax Sambalaw bi ak jarbaat Lat Joor Sambalaw bi moom lañ takkatoo ni ko yow nañ dellu sa nijaay bu dellu si moo xam léegi daal di takkatoo ñu Kajoor bi ñu ñëwee moom mu jàmmoo ak tubaab bi waa Kajoor jaayante ak moom Lat Joor am problème bi mu ko amee jógee fa ñëw Kajoor bi mu bëggee dugg si tubaab yi ni ko doo ci dugg mu jógee fii di wër ci diggante Kajoor ak Jolof fa ni mu wër ginnaaw bi dafa ñëw ci sëriñ bi ci bopp di ñëw ci sëriñ bi ni ko yow képp laa gis ci koo xam ni takkoo ci takk-takk yi adduna yi ma bëgg laa laaj xalaat léegi sama waa kër dañ maa wor ndax ñi dañ jàppalante ak Sambalaw léegi nu may def ndax damay dem ba ci àll ba mu wut fa ñu ma jàppale ma xeex tubaab yi wala damay wut ci réew mi ñoo xam dañ ma jàppale fa ma xeex ñoom sëñ bi ne ko bu fekkee xalaat képp nga may laaj li ma lay jox xalaat mooy adduna bu la dëddoo lay sama xalaat ci adduna mu la dëdd mooy nga dëdd ko ne ko ginnaaw dëdd na la cay sama xalaat mooy nga dëdd ko te état bu bees bii muy état France ginnaaw léegi état buy door a ñëw la te doole ji mu yor yàlla ni ko fi indi képp ko mën a dëpp nga bàyyi leen ak seen mbir ne ko bu ma nee adduna bu la dëdd na nga ko dëdd nag nga xam ne sa waa kër yi bopp ñii ak sa nguuru bopp gi ci adduna la bokk da nga ko war a dëdd te mën naa laa warlul ni it bu fekkee ne léegi bàyyi nga ñi nga àndal ñoom ñëpp ñu def nga ci bocc ngànnaay yi fas yi nga wàcc ko ñu def nga des fi yow képp
waroon naa leen da nga am lu gën sa diggante sa borom tey problème jafe-jafe yàlla yi da nga ci mucc ak ñaar lii la sëriñ bi wax Lat Joor nga xam ne ak dëddu àdduna kon bu yàgg la nekkoon ci moom Lat Joor tontu ko ni ko li nga wax xam naa ne mooy dëgg waaye nag jafe na ci ku mel ni man ma jékki-jékki rek àdduna ni ma ko jëlee woon ni ko yël bandi wacci ko waaye nag léegi dinaa war loolu ko yow sama diggante yow dootuma la laajee ci lu jëm ci lu may jëriñal rek daal ne ko dama bëgg nga dimbale ma kon ci tur yàlla wu may wér wu may si kar ak sa mbubum bopp ba su ma dee ñu sànni ma ko sëñ bi jox ko listixfaar ko mu taalifoon ci jamono yooyu yëkkati mbubum bopp mi jox ko nii la door dikkee noonu la Alburi ñëwee jógee Jolof ñu ne ko dama bëggoon nga jàppale ma ñu jihaat ak tubaab yi taxawal république islamique sëñ bi tontu ko lu mel ni lam tontoon la door loolu ca ni ko ni ma leen gisee ci ñi ngeen di waaj a xeexal yéen a ngi mel ni ku fab am xar di ko duufal ngir bëgg bu ngeen àggee ci desub xare ni moom ngeen di xare maanaam lii ngeen di waajal nii di bëgg ne da ngeen a bëgg a xeex tubaab yi sëriñ ne kuy duufal am xar ngir ne da ngeen koy waajal desub xare ni leen ñii doole lañ joo xam yàlla képp mënut mu ne ni kon foofu la xalaat ne kon naka jëkk biñu demee ba ci mujj tubaab yi ger nañ ko ci ni ko léegi jàpp nañ ne bëgg na ko waar ñu ne ko dañoo bëgg Afrique gi gépp ñu signé la yow képp nga sañ fi woote affaire diine keneen ko ko fi woote ñu jàpp la sëriñ bi waxtaan na ci ak lenn ci nit ñi kooku ne ko loolu kay rafet na sëriñ bi ne ko man de gisewuma ni nga gisee man damaa jàpp ne dañu ma doon xeex ngir diine léegi dañu maay bëgg a jël di ma xeexee diine ba tax na nga wut loolu bañ ko sonalee mu ni leen ñi képp kuy wax laa ilaha illa muhammadu rasulullah ci sama waa kër nga bokk uma fi sama waa kër yi bopp yu may ber kon ak dëgg àdduna foofu leer na si mu jëm tubaab di ñëw na di ko leb ni ko dama bëgg nga lebal ma juróomi junni ndax sama kilifa bi nekk France dafay war a ñëw léegi ma bëgg koo ganal te ma bëgg nag boo ma ci jàppalee kooku kilifa la danañ def ak woyafal sa diggante ak tubaab sëñ bi ne ko boo amee aajo wax ko waaye man sama aajo yàlla moo ko am man ko te lijjanti dama ko ba noppi loolu la ko ci tege ni ko boo amee aajo waxal sa aajo rek dem ginnaaw dañ ko woon Dakar yi ni ko suñu kilifa gi nekk France danoo jox ndigal ci ni nañ la woo ba nga ñëw ñu seet ñu laaj leen ba bëgg ñu joxal la ko dañ leen la ma bëgg ëmmu leen ko mënu leen ko yàlla ma ko am man ko nag defal na ma ko ba noppi kon mës ta jeng benn yoon jëm ci tubaab mbaa mu jeng jëm ci àdduna moom jihaad jamono bu ne ni nga ko jàppe woon ni nit ki dafa war a jihaad ak boppam door a jihaad ak nit ñi comme ni mu waxee ci intervention ni jaahada nafsahu wa jaahada al-wara daal digle it ni bu ngeen jógee ngir jihaad jiital leen ñeenti noonu wa in firtumu ila al-jihaadi fa qaddimu daalan min al-ahaadi jiital leen ñeent daa ci teg ni wax ya la amri al-jihaadu al-akbar kama bihi anhum ataana al-xabru muy nafsun wa dunyan summa shaytaanun lain hawan fa kulluha aduwwun lain daal di wax ne kuy jihaad na nga jihaad ak sa bakkanu bopp jihaad ak sa bànneexu bopp jihaad ak adduna mii bëgg la war jihaad ak seytaan bañ ko tuumaalee ni dafa wut ay ngànnaay ngir bëgg a jihaad lam ca tontu mooy fa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu waaye nag inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa léegi sama jihaad bi ci xam-xam la ak ragal yàlla kon loolu mooy tomb bi jëm ci woote bi sëriñ bi doon woote yàq-yàq yi nga xam ne ba woote bi jógee ba fii nu toll mi ngi jóg ànd ak moom kon mooy tomb bi ñu bëgg a dugg léegi nii yàq-yàq yooyu nag da ci am yoo xam ne ci bitti la bàyyi ko am ci yoo xam ne ci biir la juddoo wax nañ ni Cheikh Ibrahima ba mu gisee Matlabul Fawzayni dana ñag bi di xatt na lool waaye nag ruur ci biir lay juddoo xam ne ni kon am na ruur mu bàyyi ko ca bitti waaye am na ci ruur moo xam ne ci biir ñag bi la bàyyi ko la jëkk ci ruur mi bàyyi ko ca bitti nag dara jiituwu ci tubaab yi ak seenu yàq ndax tubaab yi buñ xasee sos seen nguur fii ci Sénégal lañ tàmbalee xool ba xam dana am lu koy contre ak lu koy yàqam jët ci lañ jànkonte ak buur yi ba nag leen xool kilifa yi ku mel ni Serigne Touba ñu gis mbooloo mi dana wuti ko ñu doon lijjanti ba xam ndax dana jéem a def la buur yi doon def xëccoo ñoom wala def ci biir loolu am ñoo xam ni xaj na ay doon moom lu mu digle ñu def ko kañaan dox seen diggante ak moom ñu jaxase ko ak tubaab bi jaxase ba it weesuwul nit a fexe ba jël kaase sàmbalaw bi dóor ko ci aw kayit bind ca bataaxel wax booru Ndar ne ko maag sàmbalaw bi man sàmbalaw bi maa ngi lay xamal ne maag Ahmadou Bamba ñu ngi ñëw léegi ñun bokkuñ ci ñi nga xam daa ngeen def nag ñoom ak nanga ak nanga te fekk koo xee ba mu koy bind lam ciblu lépp nii mooy bëgg a fenk sëriñ bi ak tubaab ci loolu ci lañ ko woow mu ñëw ñu exil ko yóbbu ko Gànnaar yóbbu ko Gabon loolu moo indi mu am juróom-ñaari ak nangam ci Gabon googu muy wóolu di kuñ wóolu di ko ñu xëy na bëgg naa xëccoo ak ñoom mu mel ni noonu gi noonu woote bi ak gàllankoor yi ñu daan def bari na lu mu yàq bari na fu yoon wi waroon a àgg
te yàq na ci lu bare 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 biñ xoolee xool jëfandikoo doole sottiwut ñu xupp sottiwut dañoo mujj dugg ci di ko xenem loo gi mooy loolu yi ma waxoon léegi ak nag fab ak naafeq ak ko kéefar di ko dugal ci xeli nit ñi te dara jiituñu ci fab ay école yi ci jamono yi Sëriñ Tuubaa lañ ñëwoon sëñ bi ne ko réer gi dafa bari fii ci booru day sangu ak li ko war ñu bëgg a sos ay jàngukaayu tubaab buñ ko mësoon wax sëñ bi du leen tontu bañ ko ca sondee ba sonal ko ca mu ni leen man ngeen maa wax ni ma yaa leen tere jàng waaye yaa leen tere dégg li ñuy jàng di mënu leen maa ko yàlla tubaab bi ni ko waaw buñ koy bu leen bàyyi ñu jàng rek baax mooy di bañ leen yebalee ba ñuy jàng li mu wuñ saa dégg wenn araf tubaab bi moom na mu ko déggoon mooy dafa jàpp ne daf leen influence ba nanguñ ko dégg waaye fekk ne dañ koo gëm fonk ku bëgg-bëggam ba lépp lu ñu xam ne bañ na ko ñu bañale ko doon toll loo xam ne dañ di leen influence ba dara léegi loolu moo jiitu ci yàq-yàq yi jóge ci bitti léegi jëfandikoo woon nañ doole ja bàyyi nañ ko di jëfandikoo xel jëfandikoo gi ñu jëfandikoo xel dara jiituwu ci ay jàngukaay yuñ sam di fab gone yi di seet lañ bëgg ñu teen ko jàng loolu murid bu ne na ko bàyyi xel na bàyyi xel ñu ñëw ñi dañuy jàngale ba xam li ñuy jàngal lan la ndax arrangé nañ ci wàllu diine ndax dana na arrangé ci wàllu pas-pas wala déet loolu murid bu ne na ko bàyyi xel loolu ci gàttal bu dee nag yi nga xam ne dafa bàyyeekoo ci biir nga xam ne ay yàqu-yàqu la yooyu bàyyeekoo ci biir am na ci ñoo xam ni mbokk la mu añaan am ci koo xam ne ab xarit la waaye dafa umpale xarit bu réer xarit bu dof loolu day am na ci ñoo xam ne ci turuxu suuf yi dañuy askan léegi gis mbooloo mi dalaf yi jëm ci moom ñu añaane ko léegi nag di def seen yàq seen kem kattan ndax xam ngeen ni ay jamono bu yàggutoo ni ab journaliste ñëw na fi jógee Kuwait ba mu demee bind lu ñaaw lu ne mu wax ko ci Sëriñ Tuubaa lu ñaaw lu ne mu wax ko ci jëmmi Sëriñ Abdou Lahad moom la Sëriñ Abdou Lahad dina waxe naan jëmmi Sëriñ Tuubaa du ku ñuy xulool du ku ñuy xeexal daal di wax ne ndax wax na ni biraasu man baarasa ni biraasu man yu baarisul mun tax ma baarasa man daal di Sëriñ Tuubaa kuy léew toog moom yaa ngi léew toog yàlla kon kenn waru koo xulool mbaa nga di ko xeexal daal di man sama jën bopp nag man fasuma yéene doon lenn lu dul tariifu Sëriñ Tuubaa bu koy liggéeyal ba mu koy fekk loolu ci yàq-yàq yi la bokk te ña koy faf di ko jox ñooñu ñu koy bind ay mbokk la ñuy def ñun ci biir réew mu mel ni kon ba ca des ci yàqu-yàqu yi mooy xarit bi nga xam ne dafa bëgg sëriñ bi waaye nag xamut li sëriñ bi doon woote lan la nga xam ne li mu xam ci ak murid daal mooy man murid laa sol sa mbubb di xadar waaye nag xamul li sëriñ bi woote li muy bañ a xamu ko kooku mën naa dem ba di def ay yàq-yàqu yoo xam ne yàqu-yàqu yee ca bitti sax a koy gën a woyof loolu ba tey nañ koy bàyyi xel bu baax waaye nag ginnaaw bu noonu yi ñëwee noonu ba jël ko bam compté ko li ñu def léegi ñii doon ñoo xam ne dañ koo añaane nekk ci biir ñee doon ñoo xam ne dañoo ñëw farak moom waaye umpale nañu woote bi ba tax ay yàqu-yàqu di jóge ci ñoom yenn taxawaay la sëriñ bi taxaw ci ñoom bu dee noonu bële man ca taxawaay ni atawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastarhum ñooñu jéggal naa leen nag doxal ñu fayiwut ci zaahir fayiwut ci baatin sëriñ bi diirub li muy nekk ci géej gi mbind yi mu daan bind jihaad la woon jihaad wax na ne jaahadtu bil xatti sinina wahdi man lam yakun muwahidan daa juhd bil xatti jaahadtu aduwallahi hasrata awaam bi zikrillahi min haami aysasin li aami kasasi wa qabila al jamia hama arsasi ba mu demee ba ca mujj xas léegi dafa wax ne léegi law annani lam atruki al kitaba mujahidan biha zawil isaba lamaata bil wabaai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri su ma bàyyiwutoon bind ni ngir jubloo jihaad ñoom ñëpp danañu dee ci mat wax nañu ne biir li muy ànd ak ñoom daanañ dem ci bërëb ay jafe-jafe yu bari di leen dikkal buñ ko laajee seen labbe yi dañ leen di wax ne leen jafe-jafe yi ci kii la bàyyi ko bu li fekk jógewu fi du ngeen am jàmm waaye jihaad jooju sax dafa mujj bàyyi ko ngir ñu jéggal leen laaj ca teg ni laakin afawtu an jamihi nnaas li wajhi baaqin muhlikin xannaas jéggal ñëpp léegi bu fekkee ñi nga xam ni dañoo bokk ak moom turuxu sofiya yi taxawaay bi mu taxaw ci ñoom mooy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmad tijani aw li min al aqtar kon kooku xëccoowut keneen ki nga xam ni féetewut ak benn tariqa tasawuf waaye dafa féete ku dëkk Arabie Saoudite mbaa mu féete ku dëkk Algérie ana nan la taxawee ci ñoom lam nu digal ci ñoom mooy wala tuaadu man raaytum saahu yuxriju la ilaha illallah
bu képp ku ngeen gis muy wax ba la ilaha illa bu leen ko naan kon ñun loolu lañu digal ci ñun léegi ñi nga xam ne dañoo bokk ci biir ba noppi di yàq ana nu mu leen jàppee na mu leen jàppee mooy dañu yàlla loolu pexey seytaane la wa min makaa'idillaahi lil mujrimiin lañ ci teg mooy saddul muriidiina an taala mooy léegi maanaam seytaane moo dox seen diggante xam lu ñàkk a xam képp moo tax ñuy def li ñuy def kon léegi taxaw na taxawaay bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawoon muy allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun kon loolu ci gàttal buñ koy gàttal dañuy wax ne sëriñ bi ab wooteem lépp tënku na ci wajjahtu lillahi ta'ala niyyati wal qawla wal fi'la kaza kulliyati sama yéene ak samay wax ak samay jëf lépp jëmale naa ko ci yàlla loolu nag nit mënu koo fàggoo moo tax mu tekki ni dalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illa allah kon bu ñuy gàttal woote bi mooy jublu ci yàlla na ngay jublu ci yàlla it mooy julli woor jàng alxuraan sikar ak di xalaat di wéet di woo nit ñi te boo leen di wooye nga teg ko ci maslaa ak dëddu àddina gu mat sëkk ak ñàkk yër dara ci mbiri àddina ci njëlbeen ak ci mujj ak lépp luy indi ay fitna nga moytu ko ak di sàmmonte gu mat sëkk ba sa xel lekk lu lënt du ci tabbi waxuma nag di lekk alal nit ñi ci ay caaxaan laabal saw yaram laabal sa xol mucc ci kañaan akuk mbañeel akuk noonoo nga xam ne dañuy dajale lépp ci aaya bi wax ne xudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jaahiliina kon ma daaneele di sant Sëriñ Xalil ñi woote jotaay bi di ko sant ci jamono bu ne yëngutu yi muy def ngir taxawal diine di taalif len li mu talee ko ci wolof len li mu talee ko ci arab len di doon ay way len di doon ay wesar lépp taxawal diine ak leeral yoonu Sëriñ Tuubaa képp tax ko jóg di sant mbooloo mi teew ci rafetu déglu gi di ñaan yàlla mu defal nu tawfeex defal nu ak dégg ak jëriñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Sëriñ Basiru kàddu yi am na solo lool matale na it ndax ku fekk koo xam ne bàyyi na xel bu baax a baax waxtaan wi ni mu ko tërale tàmbalee ci li nga xam ne moom la ñuy dund lu mu doon ba noppi balees koo weddi nga xam ne nit ki day xam li xew ba àggal ak lu ko indi loolu indi na ci ay jàngat bu baax a baax ci biir njàngat ma mel na ne man dar loolu su ma ci doon jële dar la ma ciy jëkk a jële mooy nit ki war gi mu war a am ak way ci lim nekk dafa war a way ba nga xam ne lu doon lu agsi rek man koo yóbbaale wan ñu it yaatu dënn ba nga xam ne loolu moo xoon ci ay mbir yoo xam ne dafa nuru lu wuute te bokkul te tey benn loolu it nit ki war na am ak ubbiku ba nga xam ne ay tur du ko tënk ci mbir wala ay tur di ko ca dàq loolu mel na ne mënees na koo déggee ci biir wax ji bala may sori sax ci commentaire yooyu dañuy jëkk a wax ne mbokk yi nga xam ne ñoo doon topp jataay bi ku ci am ay mudaaxalaat yoo xam ne bëgg na ko def mën naa yëglu su ko defee loolu it ñu tënk ko mu doon loo xam ne lu bañ a yàgg comme ay boromi xam-xam bari na ci jataay bi ay juróomi minute ku ci am loo xam ne bëgg na koo indi joxe ko directement ka musaaxama su fekkente ne laaj la loolu it ba tey ubbi nañ ko waaye moom ay kayit a ngi fii kon képp ku ci am laaj mu bind ko kayit yaa ngi ci taabal ji na am mbokk moo ko joxe su fekkee am nañu koy laaj ñoom it mën a bind ci laaj yooyu joxe ko sëriñ bi tontu ci insha allah en attendant mbokk yi nga xam ne ñoo am ay musaaxama muy participation yoo xam ne war nañ ko def ci jotaay bi su ko defee mën nañu yëglu ñu jikk tàbbal leen ci diggante boobu sëriñ bi leeral yooyu mu indi lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax la ndax nit ñaa ngi koy dund te duñ ko seetlu koo xam ne benn ngeen war a doon lay dox seen diggante boo ko xoolee du dara li leen boole moo ëpp leen di taqale ndax yéen a bokk seeni farata yépp yu sew a sew ci loo xam ne du sunna ak bu sax ci ngëneel daanaka di taqale ay jullit ñuy dalante loolu lu mat a bàyyi xel la war a dégg it
njàngaleem sëriñ bii ñu nekk ci ak ronam ndax koo xam ne la mu woote ci jëmmi boppam mooy nekk Abdullahi joo xam ne kenn nattabliwu ko nekk xadimu rasul ji kenn nattabliwul jël alquran def ko muy ab wéerukaayam wax ne banaytu taatiya bi ittibaai bi sikri wa sunnati wal ijmaai kooku ku ne xam ne li mu woote mënees na koo dégg fu nekk ci biir bi mu ko wootee it ngir ubbil nit ñi ay buntu ba kenn du dégg lu lay dàq ci biiram ndax ni ko sëñ bi leerale woon aima yi nga xam ne moom lañ gën a miin ci fiq mu wax nam leen jàppe kenn ku nekk ci ñoom seen diggante ba ci suyuxu suufiye yi nga xam ne buy waxanteeg ñoom ci jox leen orma mataay yi fii lay wax sama sëriñ si ngir di rafetal di wax tawaalifa saadaat yi ujaddidu nafia bu demee bay bind xamees na wala jàppees na ne ñu bari te ñooñee muy tudd di leen tudd du seen morom sax ci xam moo leen raw waaye day am orma ci di wax ne taali ci sama sang yàllaay yeesal li mu wax léegi ci fa kullu wirdin ku ne dégg na ko kon moom bàyyi woon na xel lool ci am njàngaleem ne képp ku ci jaar dana sori akuk tàqalikoo kon bàyyi woon na ko xel lool kon nag ñu nit nañ jéem a jaar ci yoon woowee am dënn bu ubbiku ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi doon jàngalee comme laaj yaa ngi tàmbalee ñëw te defe naa it du ñàkk asatise yi toog ñu def ay mudaaxal defe naa sëriñ bi directement dañuy dugg ci laaj yi lu ñuy toppee sëriñ bi damay laaj mandargam wàlli yu ak ñun lu ñuy toppee sëriñ bi kon jëmbut lu ñu booleeg sëriñ bi bismillah. mandargam wàlli yu fan yii rek maa ngi koy tudd nii ne Cheikh Sadio bi dafa am ku ñëw ci moom ni ko ñun dañoo dégg kuy wax ñu naan wàlli te ñun li ñu xam mooy xam-xam ak jafe xam-xam waaye wàlli ñun mooy lan dëgg-dëgg. Cheikh Sadio ni laysa al-waliyyu alladi bil ilmi yastahiru wala alladi bi ulumi sirri yantasiru wala alladi yajmau al amwala yaknisuha wala alladi siituhu fi lxalqi muntasiru bal alwaliyu alladi fi llahi gaaba an alakwani ma lam yakun fi fi'lihi xadaru fa layluhu suwarun wa yawmuhu fikrun wa dahruhu ibarun wa wajhuhu quraru mu ni waliyu du koo xam ni dafa siiwee xam-xam du tàggi ni foo seen ku siiwee xam-xam yëpp di ko dem ñu borom xam-xam la nga ni kii waliyu la déedéet neen du ko wala alladi bi ulumi sirri yantasiru mooy du tàggee ni nit ku mën a fab ab xaatim dog ko seet xam ne ilmu nujoom ba xam heure ba muy def nangam ak nangam ak résultat ya muy jeexital du tàggee ne loolu mooy ak wilaaya wala alladi bi ulumi sirri yantasiru wala alladi yajmahu al amwala yaknisuha mooy doonul koo xam ni du tàggee ni nit saa bu bëree alal lu mu bëgg ci àdduna mu lijjanti ko la nga ni ci wàll yi la déedéet loolu du am wilaaya léegi kon mu ne wàll yu du tàggee ni bëri alal wàll yu tekkiwul bayre borom bayre ba tax ñu naan kii ni mu amee bayre fu mu nittali ñëpp xam ko ñu ne kooku muy wàll yi déedéet mu ne wàll yu balil wàll yu alladi fi llahi gaaba wàll yu mooy ku jax tàkk ci yàlla won gannaaw mbindee maa lam yakun fii fi'lihi hadar saa bu ñu gisee nit ki mu jax tàkk ci yàlla won gannaaw mbindee fi li fekk gisuñ ci ay jëfam lu ñuy moytu rek jàppal ni kooku wàll yi léegi guddeem yëpp alquran lay doon saare alquran bëccëgam yëpp fa layluhu suwar wa yawmuhu fikr bëccëgam yëpp it ay xalaat lay doon wa dahruhu ibara mooy lu ko romb ci jamono rek dana ci amee ibara mooy dina am lu mu ca xalaat ak lu mu ca dégg wajhuhu quraru kanamam it day weex tàll ngir yàlla jooju fees ak xolam del kon tontu loolu Cheikh Sadio bi moo ko tontu woon ci wane lu ñu toppee sëriñ bi leer ndax lañ ko toppee mooy yàlla dafa yónni ay yonentam ngir bëgg ñu wax nit ñi ni leen moom képp lañu war a jaar sëriñ bi taxawaay ba yonente bi doon taxaw di woone yoonu yàlla ca la nekk moo dañ koo topp ngir mu woon lu yoon bismillah sëriñ bi mbokk mi nee na day laaj sëñ Basiru ñu ngi laa tudd kon moom mooy laaj ndax jàng philosophie dagan na ñun day philosophie fii ci diine moom la ñuy tuddee ilmul kalam
ilmul kalaam nag ñaari pàcc la ci jullit yi xaaju maanaam dañoo xaaju ñaari xaaj ñii ne ilmul kalaam mënu la ñàkk am nañu jàpp sax ni farata la ngir ña ko jëkk a sos dañ koo sos ngir ne buñ gisee nit ku gëmut yàlla ba boo ko nee xaalallahu du ko jàpp boo ko nee xaala rasulullahi du ko jàpp lay xel képp nga ko mën a jox kon lay xel yooyu dañ ko war a jëkk jàng jëkk ñuy daje koo gi léegi kon boroom xam-xame diine yi daganal ilmul kalaam te mooy falsafa foofu yi lañu ko teg dañ koo teg ci ni yéefar bi ci xel képp nga mën a wax ak moom boo ko nee xaalallahu du ko gëm boo ko nee xaala rasulullahi du ko gëm kon xel ma nga mën a werantee ak moom ba mu jàpp la ngay wax loolu war a si ko lijjanti te mooy ilmul kalaam kon am na ñu ne ilmul kalaam mënta ñàkk am ñeneen ñu dikk nag xuus ca ba ne ilmul kalaam comme bokkul ci diine ji ba xaw leen a takk fiir ñoom ñi koy jàng waaye loolu mooy ñaari xaaj yi nga xam ne boroom xam-xam yi xaaju nañu ko ci ilmul kalaam mooy falsafa ñi ko daganal ci diine dañoo ñu wax ni war na ci diine dañoo wax ni mënee su ko ñàkk jàng ngir bañee ko yéefar ci moom képp nga mën a jaar ak moom ñenn ñi ne dodoon bi ngir dafay mel ne da ngay indi leneen lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam indiwutoon kon loolu mooy ñaari wax yi ci borom xam-xam yi wax bismillah. waaw am na laaj bu dikk di mottali ci laaj boobu muy laaj ndax ku mel ne mooy diin moomu dañ koy limaale ci philosophe yi nga xam ne ak philosophe rek lay doon wala day nekk ñu ko xam ne ak sama yu lay doon. day mel ni Cheikh Mouhidine Ibn Arabi day mel ni moom buñ koy wax dañuy wax ni ab suufi yu la ab philosophie la suufi yu la philosophe la léegi Serigne Sam Mbaye ku ko fonk la waaye lim koy fonk nag maanaam am na ñoo xam ne nu mu ko fonk rek weddee nañu ko ndax ku mel ni Ibn Taymiyya day wax ni Mouhidine Ibn Arabi damaa jàppoon ni dañoo ëpp tawhid ba dama ko mas a gëm comme ni ko ñëpp gëmee daan ñeet ay cëre waaye nee na damaa dem ba am lu ma leer ci ne lii muy wax ko topp li fi yonent bi andoon lépp da nga ko dégg sànni moo tax ma wedde ko loolu la Ibn Taymiyya wax ci Mouhidine Ibn Arabi ci biir loolu dégg naa Serigne Sam Mbaye ndax moom léppam ci xam-xam la ko tegoon bu leer ni teg ko woon ci ay farfarloo li muy gëm-gëm Cheikh Mouhidine Ibn Arabi dégg naa ko mu wax ni Ibn Taymiyya mi dàqoon a critiqué mosul la critiqué Abdul Qadir Jilani mosul la critiqué Abul Hasan Ash-Shadali mosul la critiqué Al-Haris Al-Muhasibi daal ni ñam gënoon a critiqué mooy ku mel ni Mouhidine Ibn Arabi ak Ash-Shabli ak Ibn Sab'in ak ñu demee ni ñoom te ñooñu la mu leen critiqué seen expérience bopp la maanaam gëmee na ci ne seen tajaari fi bopp yi ñu dugal ci biir mbir yi muy falsafa ba ñu ci dugal ci la leen Ibn Taymiyya critiqué kon des na ci gëme ni moom ab suufu yu la waaye nag dugg na ci domaine falsafa ba tax na ña koy wedd da ko ci falsafa boobu it daanaka jëriñoo taxaw di werante ak ñoom baa ngi xuloo ko xeexal daanaka du ko jox bismillah. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi moom it ni ko mbokk yëpp defee gannaaw ndokkeelee ci jataay bi ak waxtaan wi maa ngi laaj salaatu ala nabi nan la ko ahlu tasawuf gisee ak nan la gënee ci jëfandiku gi maanaam ku koy jëfandiku ban xeeti jëfandiku yi moo ci gën ak lan moo ciy gis-gisu ahlu tasawuf kon ñaari laaj la bismillah. waaw ñun de ahlu tasawuf ñëpp buñ ko waxee dañ koy tënk ci jëmmi sëriñ bi rek sëriñ Tuubaa nam gisee salaatu ala nabi ak nam ko jàppee buñ ko waxee rek waxaale nañu ahlu tasawuf gépp moom sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan bi muy wax ci xeeti sikar yi mu ngi tàmbalee ci leeral baatub laa ilaha illallah indi basmala indi hasbala indi xeeti xawqala indi yëpp lu ci ne mu wax ay njëriñam waaye bi ñëwee ba agsi ci julli ci yonente bi dafa wax ne amma salaatuna ala nabi muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'i al-fardi faltantabihi moom bi mu agsi julli ci yonente bi dafa wax ne mooy li gën a rëy ci loolu jafandu ginnaaw boo defee farat daan ne xat nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahr rabbuna latif bi annaha tugni an almurabbi li jasbihi alfata li qurbi alhibbi mu ni imam Sanusi bind na ni salaatu ala nabi doy na walis nit ki di am cheikhul murabbi ngir daf lay xëcc ba nga mën a jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam te lu la jegeloo yonente bi doy na walis cheikhul murabbi kon loolu yii la sëriñ bi wax ci salaatu ala nabi. kii moom day laaj lan mooy dëgg-dëgg dëddu àddina ak nan lañ ko mën a xamee ci ne kii lim def ak dëddu la. dëddu àddina ni ko sëriñ bi waxee mooy nga bañ koo jublu ci sa xol
mooy nga bañ a jublu adduna ci sa xol. sëriñ bi wala boog yonente bi sax moom lañu di kaw wax ni ko ñun danañu gis ni nit ki day bëgg mbuumu rafet ak dàll wu rafet. yonente bi lam ca sebal mooy inna allaha jamilun yuhibbul jamala. sëriñ Tuubaa bi ñu ko waxee ni ko ndax bëgg mbuumu rafet ak dàll wu rafet ci ak bëgg adduna la bokk, dafa wax ni loolu ci bëgg sa bopp la bokk, lu bëgg adduna. te bëgg adduna dëgg lu mu def rek lu koy lor ci diineem lay doon. kon adduna mooy nga bañ koo tàbbal ci sa xol dëdd ko. léegi nag terewul nag nga war koo fàggu ni ñu ko war a fàggoo, te boo ko fàggoo nga delloo ko ci lu neex yàlla. loolu mooy dëddu adduna bi ñu gën a taamu. jërëjëf. kon ba tey am na beneen laaj bu agsi nee na damay laaj muuru gi jigéen ñi war a def lu tax soññee bi tarul lool. kon mel na ne jàpp jigéen ñi daal soññee su leen lool. maa xamul nag loolu fépp la wala déet. muuru gi jigéen ñi war a def lu tax soññee bi tarul lool. bu dee wàllu muuraay ci jigéen ñi moom dafa mel ni yàqu-yàqu yi ñu doon wax tam jóge ci colonialiste yi moo fi indi ñàkk a muuru jigéen. ne Sénégal moom aada ji ñu aada woowoon dafa dëppoo ak diine islam mooy dañu daan muuru. kon jigéen ju ñàkk a muuru mbaa mu sol sol gu gàtt goo xam yaramam day feeñ loolu ci bitti la jóge ñëw fi muy ay yàqu-yàqu yooyu nag dañoo toll ci ñàkk a tar boobu muy laaj lu mat a laaj la. ndax dañoo toll ci jotaay bii dañ fay toog ngir jàngat ni ñu war a def ba yàqu-yàqu yooyu doon yàq woote sëriñ bi ñu mën koo xeex. ndax doonul sëriñ bi moom la mu daan digle moom ci jëmmi boppam mooy doomi alal xumuli wa tasatturi. am na jigéen jum doon bindal aw ndénkaan dañu ko na nga sax ci di nëbbu ak di muuru foo toll wal taxfidi sawtaki dahran tuskari tey suufeel sa kàddu. kon jàngale yi sëñ bi jàngale woon mooy ñuy digle jigéen ñi muuru te di ko taral. ñàkk gañ leen ko ñàkk digal mbaa ñàkk gañ ko ñàkk def loolu ab yàqu-yàqu la bu jóge ci bitti te dañoo war a seet nu ñu ko defaree. waaw kay mbokk mi doon laaj boobu bindaat na ko muy xasida yi li ñuy jàng te di ko baamu ndax sëriñ bee ko defee noonu wala ndax mënees na koo jàng te deesu ko baamu. loolu am na ci yoo xam ne ndax lu mel ni njëlbeenu ko wakaana xaq nga xam ne sëriñ bi daf ko joxoon ay waa këri boppam ñu di ko jàng. ba mu ne azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaada saman. sëñ bi moo leen daan digal ñu dolli ci azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaada saman. delluwaat baamtu ni azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan yaada saman. kon iman islam ihsan jooju mu jubloo dugal moom moo leen daan jox ndigalul ñu di ko baamtu. loolu sax na. bu dee nag yeneen benn ci bayit yi nga xam ne jàngkat yi dañuy dem ba àgg ca di ko baamtu mën naa am seenu njàng lañ jublu dañoo jubloo neexantal ba tax ñu di ko baamtu. loolu moom loolu laa yaakaar ne lu ci ëpp na lay demee. waaye lii moom sax na ni sëriñ bi moo daan digal jigéen ñi ñu baamtoo ko mu'minan buñ noppee ni musliman buñ noppee ni muhsinan. léegi nag bindkat yi am na ci ñoo xam dañ ko jël ca loola di ko far di ko bind. kon dafa mel ne dañuy jégalu ci li des ci laaj yi ndax gis nañ ne ñu war a intervenir bari na te it waxtu wi mi ngi dem. su ko defee kon ñu jégalu ci li des ci laaj yi ndax yooyu it yu am solo lay doon. mbokk yi doxal nañ ne su mënee bañ di ëpp juróomi minute ndax mbokk yi bari nañ ci kon dañu njëkk a jëppal kàddu gi Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké mu indi ay seetloom ci waxtaan wi bismillah. bismillahi rahmani rahim. wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. ñu ngi tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla ci sakku ci moom dimbal te di ko seedeel ne ñu ngi tàmbali suñuy kàddu di sant suñu borom tey sakku ci moom dimbal di ko xamal ne kattan ak pexe moom dong moo ko moom. balaa may dugg ci waxtaan wi damay njëkk sant Serigne Bassirou Mbacké. rafetlu nañ waxtaan wi am na solo lool. ñoo ngi ñaan suñu borom fayal ñu ko ngeen ji fay yokk xam-xamam guddal aw fanam
ba jataay yi mu mën ko di baril te ñaan yàlla may ñu ak dégg ak topp ba lépp lu ñu fi dégge ñi mën koo jëfe sama mudaaxala nag fi muy jëm mooy ci noon yi nga xam ne moom la Sëriñ Bachiru tudd noon yi nga xam ne ñoom la sëñ bi doon jànkonteel ndax dafa tudd ay xaaj ay noon yu bari noon yoo xam ne yenn noon yi noonu biir la yi ci def noon yi ci biti noonu biir yi itam tudd na ci noon yoo xam ne ak ñaan ak xol bu lëndëm ak xol bu soxar moo ko waral tudd na noon bi nga xam ne ab xarit la waaye dafa umpule dafa réer maanaam jàpp naa ne nag noon boobu moo gën a danger noon bi nga xam ne ab xarit la waaye ay jëfam da koo tegul ci xam-xam ndax xam-xam ak cofeel dafa nekk ñaar yoo xam ne benn dafa munta dem bàyyi moroom ji ndax xam-xam mooy tax jëf ji ngay jëf tegu ciw yoon cofeel ji nag mooy tax nit ki jëf ndax bala moo jëf dara day am ci jëf ja cofeel ga mooy tax coono bu mu ca def du ko yëg kon noon bi nga xam ne moom la jàpp ne moo ci gën a danger mooy noon boobu mooy ñàkk xam ndax damay ragal loolu dëppook aaya bi suñu borom di wax naan yuxribuuna buyutahum bi aydihim maanaam nekk ci ab tabax ba pare di ko màbb di ko yàq kon sëñ bi seen umpalewut ci mu tegoon xam-xam ndax xam-xam lépp lu am njariñ ci àdduna ak ci àllaaxira ci xam-xam la tegu lépp lu ci teguwut du yàgg te sëñ bi tudd na ko léegi wax ne ne bokk na ci pexe yi seytaane day dox diggante murid yi ak sàkku xam-xam kon ci gàttal loolu laa amoon ci lu may wax am na benn laaj boo xam ne rob na fi bëgg naa ci joxe sama xalaat mooy kooku doon laaj ak cool ak yu demee noonu ma di ko xamal ne ñu ëpp ci ñun dañoo yittewoo seen kaw ba ñu yittewoo seen biir te li gën a mën a yittewoo nga xam ne bu baaxul dara lu baax mooy defar xol suñ bi defar xol yi moo ko taxoon a jug jële ci bépp jikko bu bon def ci bépp jikko bu baax ndax ak cor rek defarul ay mbir ndax du caaginte ne da ngay sol yére militaire rek nekk militaire waaye militaire dañ lay tàggat nga dem ca armée ba def formation l'islam itam noonu la suñu borom moo wax ne xul zinatakum inda kulli masjid maanaam na ngeen sol yére yu rafet waaye nag bala ngeen a sol yére yu rafet da ngeen war a defar seen biir ba mu selle maanaam sa biir dafa war a yem ak sa biti ngay soog di jariñu ci say jëf loolu rek kàddu yooyu laa amoon yu ma leen di sànni lu ci jub ñi xam ne ndimbalu suñ borom la lu ci dëng ñi xam ne ci man la jërëjëf jërëjëf Sidil Muxtaar Mbakke mel na ni ku ne xam na ne kooku toppoon na waxtaan wi te bàyyi woon na ko xel yu mel noonu lu am solo la ci waxtaan kon su ko defee dañuy daal di jàll ak suñu mbokk alfaqih suñu alxaaji Lo mu dikk ci laaj boobu nga xam ne
rotoon na fi man nag danaa laajaate laaju sëñ boobu ba xam ginnaaw faqih la boo demee gëstuwaale woon na ci muy taaratu ahlul kitab waaye laaj bu njëkk bi mooy muuraay gi ñuy muur ci xutba waaw da nga koy boole da nga ko ciy boole rek muuraay gi ñuy muur kuy xutba daal lu mu ci am na mbokk mu ko fi laajoon te sëñ bi yow la jox ndigal ci te xam nañ la ci jëfe ndigal bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته bokki julli di fi daje bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di feeñal sunu mbégte lool ak sunu cant ci sëñ Basiiru ci kóolute gi ñu ko wóolu woon ci waxtaan wi ni mu ko joxee nga xam ne kawe na sunu njort